هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي نغلين نيو نيلين سيارة نيو لين كو بخيون تي سين جوتاي بي دي مسالك الجنان ني دكو ديفه في تي بارب مسالك الجنان ديكو ديف تي تيري مسالك الجنان غير ليرال njangalem serigne touba lim lambo tay nak di jotay bi nga xamne mo ci jitu ñu tambali ko téré bi niñu ko baxo xamé ci ay mindeem nga xamne ci turu yalla lay tambalé muy bismillahir rahmanir rahim bi mu noppé dal ci tek julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko mo ay ñoñam ak ay sahabam dal di indi aya bo xamne sunu borom da ci wax ne kep ko xamé yaakar nga wolu ngir da nga dajje ak man del jef jef ju bax ta jaamu gi nga may jaamu bu ci bokale dara bu ci bokale ken bimu indi ay bobu da di wax waxi bopam da na yalla moy sama borom ta duma ko bokale dara wax ne la hawla wala quwwata illa billah da di ci tek ak ñaan yow sunu borom nangañu boole ci jaam ñi nga xamne dañu la ragal ta ñi la ragal moy ñi nga xamne ñong ngay nangul inma yataqabbalallahu minal muttaqin waye buñu boole ci ñi nga xamne seen jëf dafa sank ci dunduk aduna ta ñortu japp ne ñom seen jëf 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 rafa suñu borom buñu xagn yoolu talif bi ak yool burul bu talif bi sax buñu ko xagn ci baraka yunus sallallahu alayhi wasallam kon loolu moy tartiman bi mom la jital ci ay ñaan ak ay wax dañen jang bayit yi ñu bëgg jang han mom lañu tambalé bu ñu jangé bayit bu nopi nak toj mana bi ci wolof qalam nu shaykhil baki ahmadu adqalahu khayral jinani samadu ma jami'il muslimin al mukhlisin wa kulli man faza bil ikhlas amin alhamdulillahi allati minna talab ikhlas sa'yin wa mura'at al adab man yansuru al qulub was sara'ira duna alladhi minna yakunu zahira kon dafa tambalé ci xamlé bopam momi wax cheikh ahmadou bamba néné ahmadou mbacké moy wax ahmadou lutudou sante mbacké mi doomi serignam kan moy serignam way juram sañ mo ante seri moy serignam ndax moko jox werdu qadir ta moko agalé alquran jangal nakoy xam xam kon serign la koy wowe motax mu né doomi serignam manam cheikh ahmadou bamba mbacké doomi sañ mo ante selim mom moy wax mi ngi ñaanal bopam neena yalla nako yalla duggal ngeen ji aljana nak moy jannatul firdaws waye mu boole ci mbolam julit ñu sell ñep sunu borom duggal leen ci ngeen ji aljana joj ak kepp ko xamne mi ngi gorgolu ci ak sell ginaaw bimu xamle bopam da ca tek sante yalla mu ne ñongi sante yalla mi nga xamne dafa sakku ci ñun ñu sellal suñu jëf ta samont ak ay teggin kon ci waxina wow rek mi ngi juñju fim jëm mi ngi juñju buntu tasawuf daari waxna yalla mom nga xamne sunuy xol lay xol ak li neub ci nun waye du xol mukk lay fenc nun yalla amul soxla ci li diw di sol amul soxla ci ni diw bindo reey ak tutek xex ak mu lu lepp yon yalla neeku ci yalla lim am soxla ci nit moy ab xolam ak la ci biram lola rek lay set ci nit ki lola yit wax giko serigne bi di wax batay mi ngi lay junju buntu tasawuf may wan yon nga meena jaar ba li yalla soxla ci yow diko set ci yow lola rafet ba bu ko yalla xole du ngaron jaamu bu ngeureum lola lay jangal ci niteram mu tekke ne fuma salatu ma salamin yatba'u ala allasi fina ghadan yusaffa'u man bi fada'ilil huda tahalla wa an rasa'ilir rada rada tahalla muhammad al kasib an al qumma wa alihi wa sahbihi wal umma ma haza man yukabidu shaytana wa nafsuhu ma ala hawal jinana وانا ما يطهر الجنان من العيوب نورا وردوانا ودام من لم يلتفت للخلق يحوي الوصول للاله الحق كون غيناو بيمو سانتا يالا دافر نيانال كو تيدي صلى الله عليه وسلم مام دافا جولي سي موم سلمل سي موم يونت بيغا خامني الك سونو بوروم داناكو ماي مورامو ني نون داناكو نانغول امرامو سي نون يونت بوب موي كيغا خامني دافا ويكو ليپ لوي غنيلا جوب waye moy ki nga xamne dafa rekkiku ci lepp luy xéetu jaay ak lepp luy xéetu lu bon rek da ci rekkiku da ci sét wécc muhammad momo moy ki nga xamne moñu dindil njaqare mo dakk njaqare ci non serigne bi neena ñong koy ñaanal
jam ak mucc mok ay ñoñam ak ay sahabaam ak mbollem aw xetam ñi ngi koy ñaanal joyu mok ñoñam ak ay sahabaam ak ko xetam feek jam bi gor gorlu di xex ak saytane ak di xex ak bakaram mi ngi mëna am aljana mi ngi laq aljana feek jam bi nga xamne mi ngi gor gorlu ci selal ab xolam labal ab xolam ba sik yep set wetti jam bobu feek mi ngi laq leer ak ngeerum ñi ngi ñaanal yunus sallallahu alaihi wasallam jam ak tedd nga mok ay ñoñam ak ay sahabaam ak ko xetam feek jam bi nga xamne gestuul minde fi dana mi ngi ag ci yalla ñi ngi ñaanal lolu yunus sallallahu alaihi wasallam mok ay ñoñam ak ay sahabaam ak ko xetam lolu waxin la kon day ñaanal ku tedd ki mok ay ñoñam ak ay sahabaam ak ko xetam waye ci bir ñaan mu di ci wone am jangale jangale mi ci wone modi kep ko xamne mi ngi beurek setané di beurek bakanam koko fokk fek day am aljana kep ko xamne ni mi ngi selal ab xolam ci ay ayib ak ay sik koko fokk fek sunu borom day du ci ab xolam leer te sunu borom da koy geureum kep ko xamne ni foko fek du gessu mindeef ci yalla jëm jawale ci mom gessul men mindeef koko fokk fek day laq ak yegg ci yalla kon fofu lañuy yëkëte sunu jotaayu tay ba ëlëg ak jam inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعاته